niñ la ko waxee léegi rek gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp ziare ñëpp di ko wax jaarale ci xarale gii di ñuy wax Al-Bichri TV Cheikh Abdourahmane Kounta ñi ñëw jógee Kaffrine di doomi Ahlu Bayt Rasul waa juróomu góor di Cheikh Mouhamadou Bachir bu fi ñëwee jaadu na mu yëngatu ci wàllu télévision ñu am jëmm ju toll nii di deretu Xaadimu Rasulullahi di sët ci Cheikhul Xadim wan jaadu na ci ñun taalibe yi jaadu na ci ñun ñi ñuy askanalee doomi soxna ñun ñu waxtaan ak yow ñaan la ko pour ñi nga xam ne xamuñ la woon ñu xam ko si Serigne Cheikhouna Mbacké bu Koungheul kii mooy Serigne Cheikhouna Mbacké bu Koungheul tudd Cheikh Mouhamadou Mourtada nekk Koungheul ci jaamu yàlla rek ànd ak taalibe yi di leen taxawu ci lépp loo xam ne bëgg-bëgg taalibe yi la ñëw nag ci bisu Alaaji Malick ku ñàkk solo waaye Serigne bi ak mbaaxam rek moo tax muy doxalee nii ndax Serigne bi tax xam lu kenn ci lenn waaye mos naa ko wax këram suñu waxtaan maa ngi moom ma ne ko Mbacké taalibe yi di leen rek lañ leen di doyee ñu xam ngénte gis leen xam dëj gis leen jaaxle gis leen ngeen leen di ñaanal ngir seen barke maam taalibe yi lii rek la ñuy xam ci yéen te yaa ngi koy matal wax dëgg yàlla wala la nga ca mën yaa ngi koy def Mbacké kon ñu ngi lay sant ci loolu bu baax ndax bis bii bañ ko tàmbalee def ba léegi daanaka bëriwul loo ko tardé heure boo ko yëgee da nga dagg sa yitte yëpp ñëw bokk ko ñun wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant ci loolu di sant bokk taalibe yëpp te Porokhane nga jógee koo démb te Porokhane métti na xat na coono bi bëri na waaye nag kuy liggéey yàlla doo sonn ndax sa maam juróom-ñaari at moo gën a yàgg coono bi démb ak tey moo tax xam te yow xam nga loolu xam nga ne ci sa liggéeyu maam nga nekk ku ne nag sa liggéeyu maam doo sonn doo tàyyi ndax ñun ñii kat ndax yow Sénégal gii ñu ne yow rek la ci sa maam rango garaatu Xaadimu Rasulullah ñun ñii ñëpp amul kenn buñ ne Xaadimu Rasul rek xel dootu daj kenn sa maam rek lay daj bu ñu waxee weneen tur nag mën nañoo daj keneen mën nañoo xalaat kenn waaye Xaadimu Rasul moom bu ñu waxee benn bi rek la sëñ bu mag bi bu ñu ko waxee kenn ki rek la ñu xalaat keneen maama mën naa ne sëriñ waaye bu ne sëñ bu mag bi sama benn xarit daf may tooñ ku ñuy wax gay seen léegi mu ne ma sëñ bu mag bi ma ne ko fu ma nekkee Koungheul waaye bu ma xàggee tiib nag tëral ko ma xàggee tiib tëral ko ba génn tiib léegi loolu mu ne ma sëñ bu mag ma ne ko Koungheul tiib waaye bu ma xàggee tiib nag fu ma koy tëralee moom ndax foofa moomatuma ko waaw loolu moom dañ doon tooñ rek ndax moom sama xarit la daf may tooñ léegi loolu lay bëgg ma wax moom loolu la ciy bëgg wax jooju la ciy bëgg kon loolu sa maama ko moom sëñ bu mag bi moo ko moom Xaadimu Rasul moo ko moom xam nga alxuraan daf ne bal insaan ala nafsihi basiir ni sa gën a xam boppam liñ lay wax boo xamee xam nga ndax jàng xasida yi sa maam bind te mooy sa maam kon xam nga ko bu baax ndax wax dëgg yàlla fii nga ne ci Koungheul gii tàngoor wii dara neew fi ñun lañ yaakaar yëpp mbay la ñetti weer ñu lekk ko toogaat juróom-ñaari weer di xaaraat yàlla tawat ñun loolu rek la ñu dundee xamul leneen waaw kon xam nga ne fii boo fi ñëwee nekk ak ñun pour bëgg a liggéeyal sa maam bëgg a topp jeexiti mag ñi rek Mbacké waaye ñu ngi lay ñaanal Mbacké yàlla la yàlla gën a taxaw sëñ Cheikhouna Mbacké yéen bi yàlla na gën a oyof sëñ Cheikhouna Mbacké lépp loo bëgg a defal diine l'islam ak yoonu murid yàlla la yàlla jàppale ko def ñun de billaahi wallaahi tallaahi suñu xol seet na ci guy gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm bu baax sëñ Cheikhouna Mbacké ci li ma defal nii xol bu sedd borom dana wax sax ba xaabaabal waaye bu ma xaabaabalee ngeen jéggal ma xam ne xol bu sedd rek la du dara lii rek laa bëggoon a wax sëñ Cheikhouna kàddu yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. sëñ El Hadj Malick Sy sëñ Cheikhouna Mourtada ñu ngi lay nuyu wala teew ci bis bi kàddu yi nga xam ne wax nga ñu ko léegi wax ci yow rek sa mbaax sa weer rek sa bëgg lépp baax ñu ko wax dëgg yàlla bis bi nga xam ne yaa ngi yaatal yaa ngi def dara bu ne ñëw na ci tarixa yëpp ñëw nañ ci ñu seen dañ ko laajal di ko xaale dañ ko waa ko ci pression xam ne sëñ Cheikhouna mi jiitu sëñ Saliou Mbacké bi ak kaar yi ñu sotti kon nag loolu yaa ko ji nit ñi wax dëgg yàlla tey jii ñu bëri ñëw fii dañ lay fay ko waaye lépp dañ lay fay ko waaye yaakaar naa bu fekkoon ñu ne la ñu fay nañ la kon mbooloo bi ñëpp ñu dañ sant ñu yàlla wax suñu sant bu baax jàpp nañ ko jàpp ak yittewoo ay ñaam saa su nekk waxtu ngeen gisee bu rafet rek ngay waxtu kon sëñ bi ñu sant ñu lay sant bu baax lay gërëm bu baax di mbokk yi daal di leen liggéey boobu nekkoon kàddu yi bëggoon nañu gën a jot waaye sëñ bi daal li ñuy wax mooy sant na la gërëm na la yëg na yëg ñu ko yëg jàpp na ko tamit ku jàpp sëñ bi jàpp na ndax ñëpp moom la demal ñu waaye nag cër bi nga ko jox moom xam na ko yitte mu yitte mu ñëw fii loolu lépp sax baax na ñu xam na loolu baax ñu lay sant baax na ñu la ñaan si bis bi nag
am ci la koy yor jërëjëf alayhi salaatu wa salaam nga xam ne moom la tuddee ak maam Xaadimu Rasuul ak sa maam muy sant baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sant Bichri TV ndax parce que nga tuddee woon si Amidine Kounta daaw ñu dara jaaree la ko moom teewoon nañ si njiitul mbokk mi xam nañ bu baax kon Bichri TV sëñ bi ñu leen di nuyu moom tamit leen sant bu baax leen gërëm si jàppale bu ngeen jàppale Casamance bi suñ liggéey si kaay bi fekk nañ leen ci liggéey bi kon léegi yéen a ngi ci liggéey bi kon nag sant na leen gërëm leen ñu ngi ñaan seen télé bi seen si biir yàlla jëm kanam barkal fan barkal loolu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh